Assalamualaikum mbokk yi téla talata fukki fan ak juroom ñett ci wéru diggi gamu ci atum jindi ak ñent témèr ak ñen fukk ak ñaar ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wasallam depo juroom benn fan ci wéru octobre ci atum ñaari jindi ak ñaar fukki fan ak juroom ñett nak bokul ci limi fatti bis bu rafet la manéta ci wattu wala dalo ci wala tak ci ab sey wala yeggalé ko ci wala sant ci kër wala tambali ci dara ak yu melni ñom bu dé bisu talata bi liñ ci ciat rek watandiku moy ku ci wattu wala ku ci dalo wala ku ci ñaw ñaanuk bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga mussal ma ci dañuk sa xewal ak wolbatiku sa jamm ak betu sa mbugal ak mbollem say mer allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawwul 'afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i saqatik hadith bis bi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena amul ben jamm bo xamne musiba dana dal ci kawam mu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha lodul na sunu borom dana ko yolal ca musiba mbobe te wotala ko aw yiw hadith bi muslim moko netali waxtu julli suba dana ko julli juromi waxtu ci guddii wu tegal ñen fukk simili ak ñaar tisbar ben waxtu ci beccëg wu tegal ñaar fukk simili ak ñaar takusan ñent waxtu ci beccëg wu tegal ñaar fukk simili ak ñaar timis jurom ben waxtu ci ngon wu tegal jurom fukk simili ak jurom ge jurom ñetti waxtu ci guddii wu tegal jurom ben simili lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilo medjune wañal ben simili soko fete sowu wala ganar wala salum temer kilo medjune yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ben waxtu ci suba wutegal juroom fuk simili ak juroom ñaar diso juroom ben waxtu ci ngon wutegal juroom fuk simili ak ñatt yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.